Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf njaw des na xam biin ci wotey député yi ñu jëm ñu dem ci l'observateur ngir xooli fa le xawaat ministère de l'intérieur journal bi nee nañu moo def démb ab arrêté boo xam ne da caa xamle ne mënut a recevoir liste proportionnelle bi waaye Yewwi Askan Wi joxe mënut a recevoir it liste suppléant bu coalition Benno Bokk Yaakaar mu di dogal boobu l'observateur nee nañu bu jàllee du baax ci kenn waaye ci waay Yewwi Askan Wi lay gën a mit le mandat bind ci xëta mu njëkk ne direction générale des élections suwee na Benno Bokk Yaakaar dugal Yewwi Askan Wi ci guuta la Sénégal nañu invalidé nañu liste nationale bu Yewwi Askan Wi ci législatif yi ñu jëm waaye nag narota yombe noone ndax opposition bi ci réew mi ñoo ngi nasaka nësër ay manifester àjjuma ji di ñëw direct news moom it xëy ñëw ci coow li mu ci gis moo di direction générale des élections génnee na Yewwi ci législatif yi dugal waa Benno liste titulaire bu Yewwi rejeté nañu ko liste suppléant bu Benno Bokk Yaakaar rejeté nañu ko li direction générale des élections dogal yéenekaay bi nee nañu bu ko ci conseil constitutionnel fekk see li muy tekki moo di waa Yewwi Askan Wi dégg rek la ñuy am ci élection législative yi Le Quotidien nañu Yewwi Askan Wi out maanaam génnee nañu leen ci wote député yi laaj bi nag moo di ana lan la mën a jur ci réew mi ndax ñoom ñooñu ñu bëgg xañ élection législative yi di waaye Yewwi Askan Wi li ñu bëgg mooy mobiliser ci Ndakaaru àjjuma ji di ñëw lu mat 200 000 doomi aadama 200 000 personnes ngir ñu manifester wane seenu ñàkk ànd ci dogal bi direction générale des élections jël Sud Quotidien ñu juróom-ñetti liste la ñu retenir ngir élection législative yi Ousmane Sonko mi jiital liste nationale bu Yewwi Askan Wi moom akub listam yépp génne nañu leen ci yëf yi journal Le Témoin ñu bind ci xëtamu njëkk ne rejeté nañu liste nationale bu Yewwi Askan Wi source soit dañu xamal ne bu sottee du jur jàmm ndax kon waa Benno Bokk Yaakaar liste titulaire rek la ñuy demee ci élection yi waaye Yewwi Askan Wi ab liste suppléant rek bés bi le jour nañu ndaw lu yéeme fi ñu nekk nii kay conseil constitutionnel rek moo fi sës gaañi ca moom la ñu jëm jox ko ay recours ngir mu lijjanti leen seen liste yi ñu rejeté yéenekaay bi di bés bi le jour mi ngi ñuy wax it ne liste yi amoon ci élection législative yi 2017 yi wute nañu lool ak yi ñu am ren ne 2017 ñeen fukki liste ak juróom-ñaar la ñu amoon ren ji nag juróom-ñetti liste kott la ñu nar a am waaye Yewwi Askan Wi ak seen liste bi ñu rejeté Vox Populi nee nañu Ousmane Sonko ak compagnie diggal nañu ab riposte bu am doole nee nañu lu mu laaj rek dinañu ko joxe ndax li ministre intérieur wax ñoom ànduñu ci ak parparloo ku péete lañu ci gis opposition bi ci réew mi La Tribune nee nañu bu doon nit ak noppam la ñu ne Macky Sall dagg na ay ciram génne nañu Yewwi Askan Wi génne waa gëm sa bopp ci élection législative yi L'Info nañu moo taxit njiital liste nationale bu Yewwi Askan Wi du Ousmane Sonko ak njiital gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany daanaka guddi yi ñu toll ñoo bokk lu ñuy xeex mu di fexe ba seen liste yi ñuy génne ci élection législative yi ñu dugalaat ko ñu dugg ci wàllu njàng meek njàngale mi jafe-jafe gréero yi amoon ci diggante état bu Sénégal ak jàngalekat yi Le Vrai Journal mi ngi ñuy xamal ci xëtam mu njëkk na jeex na enquête dina kay nañu ci ak jàmmoo ci la ñaari wàll yi jëm L'Info ni ñu Abdoulaye Daouda Diallo nangu na njuumte yi amoon engagé wu na it ngir fay àjjuma ji di ñëw Libération xëy ñu tegal fi état bi jaar ak jàngalekat yi ba régler problème bi amoon ci hôpital Mame Abdou bu Tivaouane yéenekaay yi ñu ngi ci ba léegi L'Observateur xëy ñu xibaar ne directeur des ressources humaines bu l'hôpital bi ñu tëye woon ca yoon mujj nañu koo bàyyi Les Échos nañu parquet bu Kees moo santaane woon ñu auditionné ko garde à vue ko waaye ginnaaw bi dañu ko bàyyiwaat sage-femme ak aide infirmière yi ñu tëye woon ci yëf yi yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne ña nga ca yoon ba léegi tey jii ci lañ leen war a defeere enquête nañu bu weesoo ñaari nit yi ñu jotoon a tëye ci mbirum fukki liir ak benn yi faatoon ci l'hôpital Mame Abdoul Aziz Sy Dabakh bu Tivaouane am na it keneen ku ñu jàppaat démb Libération du ñu xamal ne système électrique bu jaarul ci yoon maanaam branchement courant bu bon nee nañu moo sooke musiba ma amoon ci l'hôpital ba comité sénégalais pour la sécurité des usagers de l'électricité gi ñu santoon mu càmbar branchement yi ci hôpital ba Libé nee nañu càmbar na ko gëstu ko saytu ko ba defub rapportam jox ko waa division investigation criminelle rapport ba wax na fukki rëq-rëq ak ñaar yu am ci ni ñu branché courant ba ci l'hôpital